abonneel ci seen bii di Daara J TV Mboro te bës notification bi ndax vidéo bu ndugal nga man koy am fii ci Daara J TV Mboro. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. mbokk yi dellusiwaat nañ tey ci sunu dars Miftaaxul Xayri wa Miglaaqu Dayri di téere Abi Jadda bu Cheikh Abdou Salam Diène di téere bu gaaw lool ci firi ji di ñaan yàlla dëpp nañ ci ak tawfiixam ban ak yow jàmm. tey dellusiwaat nañ sunu dars bee jàll ñu ngi jàngoon ñaari maska lañu jàngoon. maska benn bi moom mooy maska yet, maska ñaareel bi moom mooy maska ak lonk. ñu jëloon ñeenti arab maasoon leen te muy alif baa taa saa, ñeenti araf yooyu lañu maasoon. kon nag tey li ñuy dellusiwaat ci araf yooyu la ñuy dellusiwaat, waaye nag exercice la. exercice bi incha allah la ñuy fas yéene jël bu soob yàlla. kon tey ñu ngi door fii tableau bii nag araf buñ ci gis rek jàngoon nañ ko ci suñu dars bee di weesu. waaw kon ñu bàyyi ko xel bu baax. waaw xëy na bu fekkoon ni sax dañoo toog moom desu la ko waxal, waaye danga koy waxal yow yaa koy waxal sa bopp, xool ko ci araf yi nga xam ne moom nga jàngoon fii. waaw alif ñu masqué jàngoon nañ ko muy a, baa ñu masqué ci kaw muy ba moom moo nekk nii, taa ñu masqué ci kaw muy ta moo nekk nii, saa ñu masqué ci kaw muy sa jàngoon nañ ko moom moo nekk nii. yépp tamit noonu la demee. alif ñu masqué ci suuf muy i jàngoon nañ ko moo nekk nii, baa ñu masqué ci suuf muy bi jàngoon nañ ko moo nekk nii, taa ñu masqué ci suuf muy ti jàngoon nañ ko moo nekk nii, saa ñu masqué ci suuf muy si jàngoon nañ ko moom it moo nekk nii, alif ñu maskalonk muy u moo nekk nii, baa ñu maskalonk muy bu jàngoon nañ ko moom moo nekk nii, taa ñu maskalonk muy tu moo nekk nii, saa ñu maskalonk muy su moo nekk nii. kon nag gis nga ko araf yii nii moom moo dellusiwaat rek suñ tableau bii nii. kon dama la ciy jaaral benn yoon rek yow nga déglu ko jéem koo xam. alif ñu masqué ci kaw muy a, baa ñu masqué yet ci kaw muy bi, baa ñu masqué ci suuf muy bi, taa ñu masque lonk muy tu, saa ñu masque yet ci kaw muy sa, baa ñu masqué ci kaw muy ba, taa ñu masqué ci suuf muy ti, saa ñu masque lonk muy su, alif ñu masqué ci kaw muy a, taa ñu masqué ci kaw muy ta, saa ñu masqué ci suuf muy si, alif ñu masque lonk muy u, baa ñu masque yet ci kaw muy ba, saa ñu masqué ci kaw muy sa, alif ñu masqué ci suuf muy i, baa ñu masque lonk muy bu, taa ñu masqué ci kaw muy ta, alif ñu masqué ci kaw muy a, baa ñu masqué ci suuf muy bi, taa ñu masque lonk muy tu, saa ñu masqué ci kaw muy sa, alif ñu masqué ci suuf muy i, baa ñu masque lonk muy bu, taa ñu masqué yet ci kaw muy ta, saa ñu masqué ci suuf muy si, alif ñu masque lonk muy u, baa ñu masque yet ci kaw muy ba, taa ñu masqué ci suuf muy ti, saa ñu masqué ñu masque lonk muy su. ñu bamtuwaat ko a, ba, ta, sa, i, bi, ti, si, u, bu, tu, su, a, bi, tu,
sa ba ti su a ta si u ba sa i bu ta a bi tu sa i bu ta si u ba ti su. sunu darsu tey mbokk yi foofu la yem kon ba beneen yoon insha allah yal nañu yàlla defal tawfiq. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. leen wax ni ngeen wéy di abonné rek abonné nag lu yomb la bidon bu xonk boobu boo ko bësee rek maanaam bidon bu xonk bi nga xam ne moom lañ bind abonné boo ko bësee rek maanaam abonné nga boo noppee nga bind nga bës maanaam bidon maanaam tout les notification boo ko bësee dana tax maanaam lépp luñ dugal ci seen bi rek nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy njëkk gis. boo noppee tamit di leen wax ni maanaam ñii di sem tey partage vidéo yi tey seetaan vidéo yi ba mu jeex ndax bokk na ci li nga xam ne moo lay may doole bu ko defee yéen ñi nga xam ne tamit yéene laajte maanaam njàngaleem Cheikh Abdou Salam Diène mi ci tasawur si xaar ak jawhar nafis ndax ñi ci bëri dañuy wax ne maanaam duñ gis tasawur si xaar bi ak lenn ci darase jawhar nafis waaye boo leen duggee ci canal YouTube bi fiñ bind playlist yi boo leen ko xoolee maanaam boo leen ajee tuuti rek day gis fiñ bind talabul ilmi faridatun xam-xam foofu boo duggee rek mbooleem lu ñu mës a dóor rek dañuy def tasawur si xaar bu tàmbalee ci tasawur si xaar ba ci bopp bi maanaam fa mu tàmbalee ba ci fin bi lépp ngi fi ak jawhar nafis bi tamit fa mu tàmbalee maanaam ba fam yem lépp ngi ci bàyyiwuñ ci dara nañ bi nga xam ne moom lañ tàmbalee dugal tamit boo fa duggee di nga gis liñ jër dugal te incha allah bëgg nañu àggal lépp ak téere yëpp yi nga xam ne sëñ moom la def ba ci maxaaruxi niira nag mën na yor si rek maayixabul xuddus ak masaalik yooyu yëpp incha allah taala bëgg nañ ko faa dugal ak yeneen ndax loolu bokk na ci ñi nga xam ni bokk na ci li nga xam ne mooy dimbali ñi nga xam ne ñooy maanaam ñooy topp jàngale mi kon di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullah